ma wax ni kay moom Babacar Lo mi yaakaar naa xam na ko ndaw si mi ngi tudd Ndeye Mariam Guèye dëkk Kër Sëñ Ñaan ñaar ñi mu yabaloon kenn ki Baye Serigne Diop la tudd kenn ki Bàcci Diop ak Cheikh Guèye magam ndaw lu jigéen da koy def bu dee nag Sonko ak Adji Sarr man nag yaakaar naa ci ñi njëkk a gëm ne Sonko dafa yoroon ay fetal ci laa bokk Sonko da koo laal ci laa bokk parce que li tax ma gëmoon ne Sonko dafa yor fetal mooy kilifa buy génn guddi te àndul ak kenn c'est normal mu yor fetal c'est normal tamit comme ni ko Adji Sarr wax su muy ñëwee ci bërëb moom bëgg lal kenn ki soo fekkee ñaar moom da ngay isolé kenn ki da nga koy yónni ba nga wax ko na ko dàqal sa xarit mu dem maanaam il faut daal nga fexe ba wax naa ci groupe bi ba sonn ne Sonko laal na xale bi waaye nag ma wax ni kay moom Babacar Lo mi yaakaar naa xam na ko ndaw si mi ngi tudd Ndeye Mariam Guèye dëkk Kër Sëñ Ñaan ñaar ñi mu yabaloon kenn ki Baye Serigne Diop la tudd kenn ki Bàcci Diop ak Cheikh Guèye magam ndaw lu jigéen da koy def bu dee nag Sonko ak Adji Sarr man nag yaakaar naa ci ñi njëkk a gëm ne Sonko dafa yoroon ay fetal ci laa bokk Sonko da koo laal ci laa bokk parce que li tax ma gëmoon ne Sonko dafa yor fetal mooy kilifa buy génn guddi te àndul ak kenn c'est normal mu yor fetal c'est normal tamit comme ni ko Adji Sarr wax su muy ñëwee ci bërëb moom bëgg lal kenn ki soo fekkee ñaar moom da ngay isolé kenn ki da nga koy yónni ba nga wax ko na ko dàqal sa xarit mu dem maanaam il faut daal nga fexe ba wax naa ci groupe bi ba sonn ne Sonko laal na xale bi waaye nag ma wax ni kay moom Babacar Lo mi yaakaar naa xam na ko ndaw si mi ngi tudd Ndeye Mariam Guèye dëkk Kër Sëñ Ñaan ñaar ñi mu yabaloon kenn ki Baye Serigne Diop la tudd kenn ki Bàcci Diop ak Cheikh Guèye magam ndaw lu jigéen da koy def bu dee nag Sonko ak Adji Sarr man nag yaakaar naa ci ñi njëkk a gëm ne Sonko dafa yoroon ay fetal ci laa bokk Sonko da koo laal ci laa bokk parce que li tax ma gëmoon ne Sonko dafa yor fetal mooy kilifa buy génn guddi te àndul ak kenn c'est normal mu yor fetal c'est normal tamit comme ni ko Adji Sarr wax su muy ñëwee ci bërëb moom bëgg lal kenn ki soo fekkee ñaar moom da ngay isolé kenn ki da nga koy yónni ba nga wax ko na ko dàqal sa xarit mu dem maanaam il faut daal nga fexe ba wax naa ci groupe bi ba sonn ne Sonko laal na xale bi waaye nag ma wax ni kay moom Babacar Lo mi yaakaar naa xam na ko ndaw si mi ngi tudd Ndeye Mariam Guèye dëkk Kër Sëñ Ñaan ñaar ñi mu yabaloon kenn ki Baye Serigne Diop la tudd kenn ki Bàcci Diop ak Cheikh Guèye magam ndaw lu jigéen da koy def bu dee nag Sonko ak Adji Sarr man nag yaakaar naa ci ñi njëkk a gëm ne Sonko dafa yoroon ay fetal ci laa bokk Sonko da koo laal ci laa bokk parce que li tax ma gëmoon ne Sonko dafa yor fetal mooy kilifa buy génn guddi te àndul ak kenn c'est normal mu yor fetal c'est normal tamit comme ni ko Adji Sarr wax su muy ñëwee ci bërëb moom bëgg lal kenn ki soo fekkee ñaar moom da ngay isolé kenn ki da nga koy yónni ba nga wax ko na ko dàqal sa xarit mu dem maanaam il faut daal nga fexe ba wax naa ci groupe bi ba sonn ne Sonko laal na xale bi waaye nag